kii fruits de mer yi lu mel ni ay crevettes lu mel ni ay sox-soxoor maanaam fruits de mer yi ba ci ay sipax ay yooyu daal nga xam ne fruits de mer lañ leen di woo yooyu yëpp dafa bëri bactéries. D'accord. am na benn infection boo xam ne ñoom dañ koy def jigéen bi nga xamante ne ni dafa ëmb bu ko defee yooyu yëpp dafay mën a yàq ëmb. D'accord. ak tension tension moo tax jigéen su fekkee dafa ëmb bu muy def yenn liggéey yoo xam ne wala naan garab goo xam ne day wàcc tension wala yu mel noonu wala def yenn liggéey yoo xamante ne da koy sonal bu wàcc tension. dafa mel ni dañu am rapport sax ñoom ñaar ndax des fois jigéen am doom tension daal di ko fay daal di ko. waaw dañu am rapport. ok parce que xam nga jigéen su xasee ëmb doom benn jëmm ju am ñaari xol la benn jëmm bu am ñaari ruu moo tax booba maanaam lépp lu mu daan am day ci xeetu maanaam tension mën na yokk amee dégg déjà boo gisee jigéen bu ëmbee ñu koy bindal ay fer ak yooyu pour tension di normal en même temps dafay manque de deret parce que day dundal doom ji deretam c'est la doom ji di développer loolu moo tax yu mel noonu yëpp dafay